والصلاة والسلام على رسوله المصطفى المختار صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الأخيار. أما بعد أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi sant yàlla buur bu tedd bi nga xam ne du dañ mukk di tedd, buur bu màgg bi nga xam ne du dañ mukk di doon aji màgg, mayaakoon bi nga xam ne lu fi waay am moom moo la ko jox, di julli ci buntam ba sang bu tedd ba di sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaqa suñu borom yàggal ko fi te doole ko wér. noonu lañ koy ñaanalee mboolem xulafa yi nga xam ne dañoo wuutu seen baay wala ñu wuutu seen maam ci toogaayu bu islam, di nuyu mboolem kuy dégg suñu kàddu, di jiital ci nuyoo bi Abdoulaye Dieye sëñ Mbay Jaañ ak mboolem suñu yaay yu baax yi nga xam ne fekk nañ leen ci jotaay bi, ziyaar sëñ Maam Cheikh Dieye ak mboolem suñu rakk yi nga xam ne fekk nañ leen ci jotaay bi, di ndokkeel tey ñaanal gone yooyu nga xam ne ñoo daan jàng xasida yi léegi, ndax Sëñ Tuubaa moom xasidaam yi moom mën arab taxu koo jàng, neex baati taxu koo jàng, cër la bu mu lay cër rek nga di ko jàng, yellant rek nga xam ko, ndax loo mën ba di ko jàng rek ku la ko dox ko fuufa ngi fi ci jàng ko. kon nag ku koy jàng ku nekk rek da nga yëg ne cër la bu rëy te sëñ bi yëg na la nag. kon nag lu ñu doon ay gone du tax te ñu di leen ndokkeel te di leen ñaanal. sëñ Omar daanañu wax ne ndaw da nga koy ñaanal yàlla nga mucc ci ndog, bu muccee ci ndog rek lépp la mu bëgg ak loo ko bëggal dana ko am. di ziar bu baax soxna Anta, moom it du dañ mukk di ànd ak ñun bépp jotaayu diine boo xam ne ñu ngi koy def te jege ko, di yëkkati alal tamit di ci def, di ko ñaanal bu baax suñu borom dolli ko yàgg te dolli ko wér. xam ngeen ne li ñu fi dajale daa nekk mbir moo xam ne niru na lu neex lool donte ka naqarut waaye dañ naan tey mbir la mu niru ak lu yomb lool waaye dañ naan tey. li tax ma wax loolu mooy sëñ Musaa Ka ngi wax ci Jazaawu Sakoor keroog bañ génnee sëñ bi seex sëpp dañ ne nañ deete ne doon tey gi doon tey, maanaam kenn ku nekk ci seex si keroog dafa nekk gannaaw sëñ bi dem na moom dund amatul njëriñ, nañ dee waaye léegi bu mu doon suba la doon tey léegi ndax dund amatul njëriñ, dund safatut. loolu du niroog ba rasulullahi Muhammad tàbbalee jëmmam ji ci xare Badar ba mboolem saxaaba yi ne comme rasulullahi dugal na jëmmam ci xare bi rocc ci jaaseem di xeex, kon ku dundati doo gor. gannaaw bu lislaam jógee rek suñu bakkan des wala ñun ñëpp ñu jeex rek gannaaw rasulullahi tàpp na ci guerre bi. loola tolloog la Sëñ Tuubaa di wax naan tanaaza'u mawta ma'an wal kullu minhum sajua yakfi liqa aw yusraa li hubbi maa'il ghumam. loola nag di niroog Sëñ Tuubaa bi nga xamee ne toog na ci weeru korite 1312 ci gàddaay gi la Cheikh Ahmadou Bamba jógee nag Touba gannaaw koriga ba mu defee la nga xam ne moo nekk xalwatam ba ca Daaru Xudoos. loolu yemook weeru sawaal mu weeru korite, waaye tàbbi nag ca fan ya ca digg ba ci la Sëñ Tuubaa dem sañ ci Mbàkke Baari, nga xam ne boo xoolee kori, diggi, Tabaski, Tamxarit, Safar da ngay am juróomi weer. loolu la Sëñ Musaa Ka di wax juróomi weer la sañ ci Baari di dugg xalwat di ñaan lil bëxri, seytaane dem ruuxale ko tubaab ya ne ko jihaad lay fexe
fi Soudan aw kama xaala Cheikh Moussa bi nga xamee ne loolu yëpp am na Sëñ Tuubaa di waaj li ko waral ñu taarixal ko ndax Cheikh Ahmadou Bamba dafa gën a àdduna 1853-52 Cheikh Ahmadul Fuuti at-Tarli dafa wax ne qad wulida qadima man saraa sariatul muxtaari ama saraa suma mada ila rabbihi ama sumus wa umruhu aynun wa daalul ko sumus kon Cheikh Ahmadou Bamba wér na péng ne 1853 la gën a àdduna boo gisee ñaan 52 53 toujours atum gàddaay gi day xaajale ñaari at yi xam nga ne fi mu nekk nii am na at moo xam ne dama jàppatu 2004 la wala 2024 wala 2023 màggal nañ ci at moomu ñaari yoon loolu nag li muy tekki mooy hijriya amu ci benn fan benn weer bu def 31 hijriya léeg-léeg mu ñëw muy li ñuy wax weeru olof léeg-léeg mu ñëw doon ñaar fukki fan ak juróom-ñeent weer yii nag ñuy def ci calendrier yi benn yoon muy février dong moo ci am 28 jours kon bu fekkee ne loolu daw nañ ay at saa yoo ko defee ab lim da nga dindi benn weer teg ci gannaaw loolu moo tax ñu naan la 52 53 Sëñ Tuubaa nag bi mu feeñee jamono ci la commencé rek raw ay maasam ci juróom-ñaari atam ci la mokkal alquran bi muy am fukki at ak ñett tàmbali naa jàng xam-xam ba géeju ci waaye jamono ji nga xamee ne mi ngi jàng ci sax Sëñ Sàmba Tukulóor Ka nekk ak soxna Jaariyatullah jamono jooju wala bi muy waaj di génn di jàngi ci la Sëñ Tuubaa commencé fanaan ci jàkk te loolu amut ca yeneen tiya amut ca saxaaba ya lu ñuy baax baax amut ca yeneen tiya amut ca saxaaba ya da nga ci dégg saxaaba yoo xam ne ndam lu nekk am na ko ci lislaam dégg ci saxaaba boo xam ne jàmbaarte bu nekk def na ko ci lislaam te bi muy laata dugg ci lislaam rey na ay jullit te bi muy laata dugg ci lislaam daan na fanaan ci ay baar te bi muy laata dugg ci lislaam daan na jëfandikoo lu lewut Sëñ Tuubaa nag yàlla da ko summi ca loola comme nam kesetale Seydina Ali karamallahu wajhahu lam yasjudil asnaam moom Seydina Ali Sëñ Tuubaa bi muy am juróom-ñaari at soxna Jaariyatullah daa dajale jabootam bi yëpp naan leen soxna su nekk war koy def bu njëkk moom la mag ñi daan def léeb dañ daan jël benn histoire bu ñu la bëgg a wax ne la léeboon ndax xale daa bëgg lu mel ni fo ba xale boo koy xamal sax da ngay mel ni kuy wëy wala nga mel ni kuy fo pour li ngay wax mën a dugg ci boppam ndax ci xadra boobu la toll mag ñi daan léeb benn histoire bu lay may jom wala bu lay may ngor wala bu lay may fit wala bu lay doyluloo wala bu lay manduloo ngir nga bàyyi xel loolu soxna Jaar daan def loolu daan dajale jabootam di waxtaan ak ñoom benn bés mu toog xam nga soxna Jaara moom jàng na xam-xam ba jàng xam-xamu tafsir ba jeexal fununu ilmi yu bëree bëri bi muy am 19 ans boobu xeetu xam-xam bu ñuy jàng ci réew mi soxna Jaara jeexal na ko bi muy am 19 ans ba pare jàng ba nekk ak soxna Asta Waala ca daara ja ci lañ ko jox Maam Mor Anta Sali mu doon ko géeju ci xam-xam mu toog nag leen nettali ba di leen wax naan min da bi saalihiina xiyaamu layli dafa bokk ci mandargay nit ñu baax ña daanuñ tëdd guddi mukk ne la boobu set danañ ca dagg ay waxtu dem ci jàkka ja di jaamu yàlla wala ñu toog ci seeni néeg di jaamu yàlla keroog ba mu toqee ci nopp Cheikh Ahmadou Bamba wax nañ ne fanaanatu boobu set moo tax Seydi Hadji Malick dañoo toog ci jataayam am ci ñoñ ñi ngi tagg ay gaay yu baax ba tudd Sëñ Tuubaa Seydi Hadji Malick ne leen kooku moom génnee leen ko ci bokk ci ndax xam naa ko bu baax sama mbokk moomu kuñ koy tëkkaleel moo la mën te moo la raw ba pare bind ko ndax dafa ne leen bal saaba barran aaliman hafizan warian baata fil masajidi fi saabihi kon Seydi Hadji Malick seede ne Sëñ Tuubaa daan na fanaan jàkka te boobu mi ngi am moom Cheikhul Khadim juróom-ñaari at baata fil masajidi fi saabihi te ne ko saaba barran
daa doon ndaw rek baax shaaba mooy dafa doon waxambaane barran di ko baax aaliman nekk ku am xam-xam xafisan di ko sàmm te mokkal wari an di ko toppatoo digganteem ak yàlla ba pare baata fil masaajid dooga ñëw fi saabi te loolu sëñ Basiiru indi na ko ci minanul baaqil xadim melokaanam woowu Cheikh Abdou Cissé bu jaamal nee na mboolem ku nekkoon ci daaray Maam Mor Anta Sali ja ba fa Cheikhul Xadim feeñee nekk ndaw ku mosoroom xam nga ne ku baax a ngi nii te ku mosoroom xam nga ne kii du moromu kenn ci xel ak xam-xam te ku mosoroom xam nga ne kii dinañ ko dégg moom Cheikhul Xadim ba ñu bëri ci ñoom ci lañ ko nangulee woon mu nekk ci loolu melokaanam woowu ak baaxam googu nekk di tasaaroo ñii di ko dégg di ko yërndu si waaye ba nga xamee ne nag dem na ba turam nag siiw mboolem ci réew mi buur yëpp dégg ko ñii mu jaaxal leen ñii mu yéem leen ñii mu neex leen waaye ñii en ko lool ndax keroog ba Maam Mor Anta Sali wàccee te altine ba la ko Maam Mor Anta Sali woo la ba mu ñëw ñu ko Ahmadou Bamba damaa jëm foo xam ne kenn doyu ma fa ko dul yow ma bëgg nga toog dikkee ma nii sama ndeyjoor jàng alquran waaye foofu bu ma fa yeggee waajtaay bii may def maa bëgg mus moo demee nang ma teg ci rasulullahi mu tàbbal ma àjjana xoola Sëñ Tuubaa lam ko tontu mu ne ko maa ngi lay diñal ne bés bu sa ruu dogee danaa la def ni mbott muñ nuqee ci dex maanaam bu sa ruu di dog rek ma tàbbal la àjjana bu sa ruu di dog rek ma tàbbal la àjjana Maam Mor Anta Sali ne ko kon sama xel dal loola nag ca talaata ja la Sëñ Tuubaa mu waajal Maam Mor Anta Sali mu woo sëñ Maxtaar Ndumbe mu woo sëñ Ahmad Ndumbe Marsar moom moo taxaw Maam Mor Anta Sali ba mu ko taxawoo ba noppi ne ko Ahmadu mu nekk ca gannaaw mbooloo ma mu ne ko jege sil mu jege si tuuti mu ne ko jege sil mu ne ko fii baax na comme maa ngi lay dégg rek baax na ndax ay tegginam mayu ko mu ko mu xuus mbooloo mi waaye bu doon ñun su ñëw nag gis la ne may leen ko mu ñëw exil dégg nga wala kalay woo sax dana la woo système woo boo xam ne yow dootoo sañ a jëfandikoo say teggin ndax dangay bañ mu jànni la ndax jaay na la kilifteef gu dang goo xam ne boo jëfandikoo say teggin rek mu xott sa worom sëñ Ahmadu Ndumbe ne ko damaa bëgg nga dem ci lejjoor jaale ko sa baay xoolal loolu nga dem ci lejjoor jaale ko sa baay moom Maam Mor Anta Sali ndax wëllëreem la woon mu ngi ci téere yi te it danaa waxtaan ak moom mu teg la fa mu tegoon sa baay nga doon xaadi Sëñ Tuubaa ne ko amaa dem jaale ko day loolu mun naa waaye nag dem di sàkk ci moom genn fal moom loolu yàlla doy na ma ci jataay ba tas ñii sëriñ dellu ci yàlla ñii sëriñ xeeb ci Sëñ Tuubaa ñee moom ne dafa dof ñii ne nañ daa dof moom bëggu dara mu bind nag tontu la xaalu liya safihun li sarfi ankum bashari ne ngeen damaa dof fekk it jamono jooju mu def yitte lool ci am lu muy gëstu ci Cheikh Sidiya Baba nee nañ damaa dof waaye ñëwaat tontit ba gën a siiw te xas dëgg gën a yomb muy xaalu liya irkan li abwaabi solatini taxus jawahisa tughni kullal mahini fa qultu xasbiya rabbi wa aktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra ilmi wa diini wa lastu arju wala axsha shiwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini duma yaakaar duma ragal duma ñaan duma tàllal loxo mukk ci kenn ku dul yàlla di ko ñaan sama soxla yàlla moom bu ko neexee mu jox ma lépp lu ma bëgg ci lu gaaw bu ko neexee mu yëxal ko mooy insha allah loola nag bi ko Sëñ Tuubaa waxee te yemelewu ko foofu ba mu dee ba ci géej gi it da ko waxaat ba nga xamee ne jonjoo gi am na muy dem ñu ne ko da ngaa gis say mbokk ba ñu yegg mu ne maa ne fii yàllaay buur te fu ma nekk danaa ko waxaat loola tax ba mu demee ba ca biir géej gi ndax moom lu mu wax dana ko def mu bindaat ne leen inni uqaatibu nasaara turran bawuma kenn fii ardihim li malikin mudtara tayaqanu bi ani lillahi abdun xadimun li rasulillahi
kon la mu waxoon fii waxaat na soxlaalu ma leen dara ba mu demee ba ci digg mu yaakaar ne ko ñaan mu bindaat cërum naa ne leen katabtu fil bahri ani la amudu yaddi ila nasara abidi ma i wa tiini soxlaalu ma leen dara ñii ne daa dof kenn ku nekk am noo ko jàppee moom mu nekk ci li mu nekk rek waaye bu mu demee nag yëngu yooyu di tasaaroo te miinuñ ko woon ci nitu yàlla mu jural tubaab yi jàmm ñu ne nañ ko fexeel ndax am na ñooñ jàpp nañ ne taalibe yi dem ci seen mbooloo la bàyyeekoo kon ñu ngi koy noonu ndax Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee fekk réew mi am espace ku mu jàpp rek ci taalibe yi jàmbur la la jëlee ku mu jël rek ci taalibe yi jàmbur la la jëlee xaadir yi di fàq di ñëw tiijaan yi di fàq di ñëw laayeen yi di fàq di ñëw am ci ñooñ seen xol mënu koo muy loolu moo waroon ñun yi sëriñ si daan def ndax fii laa ngay doomu soxna waaye xamoon nañ baaxu sëriñ bi naka jekk xamoon nañ ne ko baax la moo tax loolu bi mu amee tubaab bi nag riir moomu am ceddo yi it sëriñ bi arrangé wut leen sëriñ bi arrangé wut leen lii may wax bu ñu duggee ci yoonu géej gi rek da nga xam kon lii moo jaxa tax tubaab sëriñ bi ñu doon ko jaxase tubaab bi waaye du bari ceddo yi loolu arrangé wu leen ndax sëñ tubaab fu mu dagg daara samp ko dëkk bay fay tool kon loolu mi ngi yaatu te buur yi dañ doon xëccoo suuf si kenn ku nekk ñi naan maa moom wàllu Kajoor ñi naan moom maa moom wàllu Bawol ñi naan moom wàllu Siin dégg nga te sëñ tubaab bu daggee Bawol dem sañ ci Jolof dëkk kon mu mel ni jóge na ci réewu jàmbur dem ci réewi jàmbur ndax niñ daggee woon Sénégal ndax Mbàkke Baari Jolof la bokk lim ngay jege nii ci ardu Jolof la bokk te fii mu toll Mbàkke Bawol gii nii ci Bawol la bokk te xoolal diggante fii ak Mbàkke Baari lu gàtt la nga xam ne loolu tax nag buur ba Jolof moom it daal di kaanu boobu maam Abdouloo nekkoon ko am tur ndax mook yeneen rakam ji dañu leen yóbbu woon ñu jàng ca tubaab ya bu ñuy ñibbisi nag am cee ndombal tànk am cee cër am buntu ci ñoom boo gisee ñu naan maam Abdouloo kalaame ko borom Ndar ak Ibra Fatim Sarr ñu jëkkee dër njool tooka lam de julbe buuru ñooro mbaa seexu imaamu Sarr ñooñu muy lim ñëpp dañoo nekkoon ñoo xam dañoo amoon ndombal tànk yilif gox yañ nekk ba nga xamee ne nag loolu am na maam Abdouloo nekk bu gën a fës di yóbbu xibaar yi bàyyeekoo ci ceddo yi tubaab ñu commencé nag di fexeel sëriñ bi nga koy fexeel di xool nag nan la ñuy def ba mën ko jàpp otage te ñu yëg ne buñ ko tooñee ba mu fës àdduna mën naa dal ci ñu kaw kon ay pexe lañu mën a def ba teg ko tuuma rek lañ ko mën a teg tuuma yooyu nag moo tax leetar yañ daan joxe ceddo yi daan ko kat ndax tubaab bi su bindee fukki leetar benn mooy egsi ci sëriñ bi ndax ceddo yi dañuy kar ña daan nangu leetar ya duma leen ne leen du ngeen ko nettalee ne leetar bi eggul ci sëñ bi su boobaa danañ leen defal mbir leetar yi du ñu egsi léegi nag tubaab bi gis ne sëñ bi da koo sàgganee da koo cof daal di gis boppam sëñ bi moom yëgut li xew ndax mu ngi ci boroomam bi mu demee ba ay lim egsi ca moom ci leetar te moom mënut génn ci la yebal maam Cerno Ibra Faati Bamba yebal maam Cerno Ibra Faati mu wuy ji Ndar di niroog gaynde baati sëñ Moussa ne jëmm nit doolee malaaka Ibra Faati wute naag Moussa Ka wax ne ne keroog bu ko sëñ Tuubaa wooyee di ko yebal daam ci mag ñi ñu ko woo ne ko Ibrahima kaay changé sa yére yi ndax ca ka nga jëm ab buur la te nitu àdduna la te yii boo ko fa yóbboo mën na laa soofantal kaay soppi sa yére yi sëñ Tuubaa ni ko déedéet li ma lay defal ci yére yi laa ko def li ma lay defal ci yére yi laa ko def mu ne wëlbët di dem mu waat ko mu ñëw mu yëkkati loxoom day jooram puxutaan bi mu dugg ci mu daal di koy bokk ab diir na ko yàllax mu ne ko demal yiir naa la aar naa la da nga dem da nga des Ibra Faati kenn mënu ci yow daal te maam Cerno lu yàlla bind sëñ Tuubaa la ci gën a gëm looloo tax ba mu demee ca bureau ba doon yuuxu tubaab bi ndax xam na ne dana dem dana ñibbi si tal dara du ko xoos ndax sëñ Tuubaa ko garanti ndax sëñ Tuubaa loolu def na ko lu bari am na benn waaj yoo xam ne
sëriñam moo faatu woon sëriñam muy jooy rek ba ñebal ko ci sëriñ Tuubaa mu ñëw ne ko Mbàkke damaa na ma sama sëriñ ba bëgg naa koo gént mu te ma def naa xalwatu mënuma koo gis ba su set ma dem ca bàmmeel ba di raay di ñaan tey siyaare te mënuma koo gis mu bëgg nga woon ma ko te sa bi nag man ci sëñ Saalu laa ko déggee direct ci bàndam bu koy nettali mu ne ko loo bëgg mu ne ko xanaa gis ko sëñ Tuubaa daa tàllal loxo ndeyjooram mbokk ma dugal boppam ci biir loxo mbubu mi jooy ya arrêté mu commencé muuñ yees tout ñu dégg ko muy waxtaan mu toog ab diir daal di rocc ab loxoom ne ko xanaa am nga li nga bëggoon mu ne ko waaw Mbàkke am naa mu ne ko léegi nag lu des mu ne ko xanaa nga ñaanal ma te ñibbi sëñ Saalu ne taalibe bu gëm sëriñam noonu lay mel mu ne gis nga li ko sëñ Tuubaa woon lépp ci mbaax ak karaama waaye lam ko wax mooy ñaanal ma ñibbi rek ndax gëm sëriñam mu ne ko Mbàkke ñaanal ma rek ma dellu ca bàmmeel ndax nit ki da ngaa war a yegg ci benn dayoo boo xam ne lu la nit mën a woon rek gëm gi nga gëm sa sëriñ doy na nangul ko mbaaxam rek te nekk ci yow ci li nga nekk loola nag bi mu amee maam Thierno dem Ndar ñibbisi keroog ba muy ñibbisi nag ci la sëñ Tuubaa daal di fekk mat na sëkk mu yendi waxtaan ca àjjuma ba xam nga sëñ Tuubaa bëri na lu mu def sëñ Tuubaa samedi la dem ci géej gi sëñ Tuubaa samedi la dem Ndar sëñ Tuubaa samedi la ñibbisi Ndar sëñ Tuubaa samedi la ñibbisi ci géej gi sëñ Tuubaa samedi la sañ ci Mbàkke Bari yooyu yëpp samedi la ko def samedi le 29 mai lañ sañ ci Mbàkke Bari 1895 le 29 mai 1895 ci la sëñ Tuubaa sañ ci Mbàkke Bari loolu yëpp nag bi mu amee fekk na sëñ Tuubaa nag ndigalam ñëw na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko ca Mbàkke Bari ne ko MC laa taxsa min al xara waaw loolu lay wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dóor na benn kiiraay lahu xijaaban maani'an min ad darar wa qaala lahu MC laa taxsa al xara def na benn kiiraay bu mag sama digganteeg nit ñi nee na ma demal ba ragal benn loolu mi ne fiir naa la sëñ Tuubaa nag daal di gañaayu ca àjjuma ja ca guddi mu fanaanee waxtaan ak taalibe yi di leen digal Ceerno fekkeewul nga xam ne ba muy waxtaan ba ci digg bi ne leen suñu borom dafay indi yéen bopp kenn mësu koo yéen ba mu paase sa oom te fas yéene naa ko ne dënkul ba ñëpp seen ko te loolu mënut am mukk te jaxasoo ma ak tubaab yi yéen boobu la sëñ Musaa Ka di junj naan yéen ba yéenoon xóotu bi ak abdaaliya te attanuñ ko ndax lu kenn mos yëkkati ba mu paase oomam kon demut loolu lay wax yéen ba yéenoon xóotu bi ak abdaaliya te attanuñ ko moo ko fab raw gaaya dëngañ di way ca tawatul balaaya suratu Ahwaari la am ci aaya sëñ Tuubaa ne dinaa ko yëkkati ba ñëpp seen ko waaye faaw ma jaxasoo tubaab yi keroog sëñ daam Ahmadou Ndumbe xabaar dafa yuuxu bañ gàcc gi la damm benn bant ne ko Mbàkke na Badar dekk dañuy dee ba jeex waaye doo na Badar dekk ñëpp daal di yëngatu sëñ daam toog fi mu toog mu ne ko sëñ daam maa baalu ko ant mu ne ko daam moom xamut lu muy def xamut lu muy wax daam da ngay wax ak sa borom mu wax la li ngay def yow nga wax ma man ni may def ma dem defi ko mu ne ko sëñ daam yaay sama jawaab fil xaali yow yaay sama jawaab fil xaali mu ne ko daam dongo yaa ngoog ku war a jàng na nga ko jàngal Birahim ñëw mu dénk ko njaboot boobu njaboot gi gannaaw dongo yi Cheikh Mouhamadul Moustapha la Cheikh Mouhamadul Fadil ak ki nga xam ne moo nekk sëriñ Baara mu ne sëñ Baara teg naa ko ci loxoy Alquran Mouhamadul Fadil teg naa ko ci loxoy Rasulullah Mouhamadul Moustapha teg naa ko ci loxoy sama borom dénk na ñu mën a dénkaane ñu mot a dénk na dénk na ñu mot a dénk moo tax ba ñëwee jàmbat ko dafa ne ñooñu joxe woon naa leen te du ma joxe ba noppi di ko jëlaat ñooñu joxe woon naa leen te du ma joxe ba noppi di ko jëlaat daal di waaj nag keroog ca samedi ba ca fajar mu sol ñaari jàllaabi daa jiital jàllaabi bu bula teg ci bu weex tañ laayoo ñaari kaamil tañ laayoo ñaari kaala daal di yónnee la awnu laa sëñ Mbàkke maa ne moom moomul façon sëñ Tuubaa ca la yéeg nag war a génn këram ca samedi ja dem daje jeeg ñoonu yàlla yi ndax sëñ Tuubaa amul noonu bu ñu yàlla maye fanaanum jàmm bu subaa ñu xool sëñ Tuubaa bi mu génnee këram ana lan la dajeel wasalaamaaleykum wa rahmatullah